Ina mo ngi wiss e way fini dem ku tawate rek ñu nekk ci mande mi kuy sowe tul kuy sowe ñun askan bangi yu xuwalla kuy sowe tul kuy sowe ñun ku tawé ñu nekk ci mande way kuy sowe tul kuy sowe ñun baalie bangi yu xuwalla kuy sowe tul kuy sowe ñun min xamatu ñu fulu jëm way kuy sowe tul man ci xin tambali deun yobu suñu fit fuk suñu deun muy wiss ñu nek tiss bu tawé rek ñu mbënd way way li kañ lay jeex suñu xol yi mëna feex timis ñu nek ci lëndëm duñu am sax fuñu tëdd deug deug joxu leen ñu gëdd ñaak kaaraay ngey waral suñu titangé tumu ranké kañ lañu necc ci natangé digeek na xey dal dafa doy at bu neñu tambalé joy suñu ndoxu bëdd yi ñu ñukay fompal suñu ndoxu mbënd ñu ñukay pompal kuy sowe tul kuy sowe ñun askan bangi yu xuwalla kuy sowe tul kuy sowe ñun bu tawé ñu ne ci mëno way kuy sowe tul kuy sowe ñun baalie bangi yu xuwalla kuy sowe tul kuy sowe ñun ñun xamatu ñu fulu jëm way kuy sowe tul lepp goor yag na di xaar fi lu ngeen ñu di goon jakk ci ndox bi daw rek la yak gox bi mëna to ma noyi ndax li ball ci fos bi gudi du beccëk do jall mbedd je peut nguur gi di keccëk tor dal fit yi defa recc don fi digge ñu fal la tay nga jaamu ñu gañ nga ñu xalé ye viré ndax te jangu ñu ñongi ni tay yakar bi rek lañuy dundé askan bi tayi golo bi di bay ba bu dundé courant bi coupé ñuy xus di risqué sa su né gëna ti jaax lé ba ci kaw kaw di yuxu dé kuy sowé tul kuy sowé ñun askan bangi yuxu walla kuy sowé tul kuy sowé ñun bu tawé ñu né ci mëno way kuy sowé tul kuy sowé ñun baalie kuy sowe ñun ñun xamatu ñu fulu jëm way kuy sowe tul kuy sowe ñun ana ku ñuy sowe bala nge di ñew ñu de ci mën lu way ñun dëndu ñoo yeah canalisation kër ma sar buul malika yëmbël ben braar ñetti mbar jamm gën ci roy pikine gëjë way ne fallait plus le faire, merci après la mort pour les solutions, mon gars. Nous sommes tous les gens.